هاجت قصائدي قلوب الحملات للعرش وهي بشر للكملات هاجت قصائدي قلوب الحملات للعرش وهي بشر للكملات. أعوذ بالله بسم الله إن ولله وما توفيقي إلا بالله. jërëjëf mbokk yi ànd ak Khelcom TV waaye itam di bàyyi xel Leral TV ci biir réew mi ak bitim réew di leen jaajëfal baax ci topp gi nga xam ne yéen a ngi topp spécial fii ci Xuru Mbàkke tey nag dañoo nekkaat ci beneen phase muy spécial siyaara waaye ñu ànd ak ki nga xam ne mooy sëñ Mbay ku wax sëñ Mbay itam sa xel dañ la dem muy turu mag Ababacar Mbay sa dex waaye itam ku wax Xuru Mbàkke itam sa xel dem ci ki nga xam ne nii mooy Sëriñ Mbay Jaxate da daanu nga xëy jaxate mu mag ma moom itam ñu ànd ak moom ngir ñu def ab xamale boo xam ne nii ci barab yi nga xam ne nii moom la mbokk yi seetaan incha allah kon sëñ Bay dañoo bëgg xam rek barab bi nga xam ne nii moo ñu fare gannaaw mooy ban barab gannaaw ba nga nuyuwaat ginnaaw bi leen nuyoo jaajëfal leen ñëpp barab bi suñu ginnaaw nag mooy barab sëñ Abibullahi di rakk ci Sëriñ Tuuba di caatum Soxna Jaara moom moo nekk fii moom nag ku teel a làqu la ci ndawam ci nettali rek sëñ mag bi mas naa wax ne Abibullahi mii day su dundoon du ngeen ma xam waajur sëñ Bay Jaxate di soxna benn ku mu faal moo ne ko Mbàkke day yow ku tee ñu xam ne du dund sëñ Tuubaa it wax na ne maam Abibullahi mii nga seen ni day te may nekk ci tukki bi yëpp day doon na ma fekk di ma laaj wéttal ne ma ni nga ma bàyyi ma wét day su ma la jiitu woon du ma la bàyyi no nga wét kon barab bi mooy maam Balla Abibullahi di rakki Sëriñ Tuubaa waaye di caatum Soxna Jaara barab bi ci tege tamit mooy béréb bi ci tege mooy néeg Soxna Jaara foofu nag fi la Soxna Jaara nekkoon beneen barab bi ñu ci teg mooy barabu Sëriñ Bay Jaxate maanaam barab bi ci topp nii mooy barabu Soxna Jaara barab bi ci topp nii mooy néeg Soxna Jaara moom lañu defar moom lañu fi def nga xam ne bari na lu mu fa def lépp ci néeg boobu la kon defee beneen bi ci toppit bala ñoo jàll ngir ñu xamul ci histoire Soxna Jaara ak Xuru Mbàkke lan nga ñu si mën a wax wala sàkket waak la ci ajoog histoire rek loolu lépp Xuru Mbàkke gi la xewee buñ ne Soxna Jaara am na fanweeri at ak ñett ñu ne Xuru Mbàkke la am fukki at ak ñett kon jàpp naa liggéey bi ëpp Xuru Mbàkke la ko defee Soxna Jaara fii la doon téye sàkket wa bi ko Maam Mor Anta Sali téeloo woon Soxna Jaara fii la doon roote Soxna Jaara fii la doon maanaam ci gàttal rek liggéey boo xam ne dégg nga ko ci Soxna Jaara ñu dégg wax rek fii la ko defee ci Xuru Mbàkke ndax koo xam ne neñ la fanweeri at ak ñett la am ñu ne la fukki at yeeg ñett fii la ko defee kon jàpp naa ne liggéeyam fépp fii la nekkee ci leer tamit sëriñ mag bi di ñaan forbot fii la ko defee muy njàngum raam fii la ko defee Soxna Jaara fii la daal roote di ko teg ci Dakar comme ni ko suñu mbokki waxee léegi dem root dikkaat ci xesa rek am na benn jigéen boo xam ne dafa mas a nattu Soxna Jaara ndax bëgg a xam ba xam ndax Soxna Jaara mii Pastef gi ñuy wax ci moom ak nangu gi moom dinaa ko xam bis dafa jot Soxna Jaara dem ci teen ba di roote bi mu demee ñu jël ndaw si daal jël goj bi a di koy denc Soxna Jaara daal di ñëw gisul goj bi mu daal di jël ay yéreem daggate faste ba mu jot mu dem rootaaleel mboolem ñi nga xam ne ñoo ko doon bañ ak di ko xooxatal seeni ndax ñu xëy suba mu fees daal ñu doog a xam ne kat kiñ doon xool naan kii kat nan la mel kon xam nañu kii ku nangu la kii ku dëggu la waaye kii ku am jàmbarte la kon loolu lañ mën a wax ci Soxna Jaara ci gàttal beneen béréb bi ci teg tamit mooy barabu Sëñ Bay Jaxate Xuru Mbàkke nag bu ñu ko waxee Sëñ Bay Jaxate la ñuy wax ndax Sëñ Bay Jaxate bisam bii mooy moom la ne ku mën na ñëw taggale ma ku mën na ñëw santale ma sëriñ bi ndaxte may na ma lu sama xel ma suda dem bett na maa ki mbég yu rëy xëpp na maa ki may yu rëy yu kenn xamul naka man day man waaru naa war ngërëm kon bisub Sëñ Bay Jaxate bi bisub sant la waaye bisub ziar la waaye bisub ñaan la ndax wax nañ ne kat Xuru Mbàkke gi lu fi waay ñaan ñu may ko lu fi waay jéggalu ñu jéggal ko xëy na dañoo teeluwut mel na mag mi ko xoon waaye njaboot doom la ci sëñ Tuubaa ndax dafa dugg ci barab Sëñ Bay Jaxate génn kat ne fii nga xam ne fi laa génn dafa am lu toll ak man ne ma béréb bii day lu fi waay ñaan ñu may ko waaye lu fi waay jéggalu ñu jéggal ko Sëñ Tuubaa tamit wax na Xuru Mbàkke gaar bu muur la ku amoon muur la fi dugg kon Xuru Mbàkke moo nekk noonu beneen barab bi ci tege tamit fi ñu denc doomi Sëriñ Tuubaa yi denc nañ fi fukki doom ak benn fukki lañ denc fi benn bi moo nekk ci buntu ba te ñu tuddee ko Sëriñ Abdou Salaam moom nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne may na boppam nañu ko ber bu mu fekk kenn bu ko kenn fekk fi ñu denc fukki doomi Sëriñ Tuubaa yi tamit denc nañ fi doomi Sëriñ Fallu doomi Sëriñ Abdou Xaadir ak ñi nga xam ne toppoon nañ sëñ Mbay Jaxate
barab bi ci tekk tamit fii la kër Maam Mor Anta Sali nekk fii la Soxna Jaara doon téye xeer bi ak yeneen kon daal ci gàttal rek yéen a nga ci dëkk boo xam ne dëkk Serigne Baye Diakhaté la dëkk bu bari histoire ndax lii ñu ci wax nag lu tuuti la ndax ñekku ne daañu tase ak ñoo xam ne ni ñoo ñu gën a xam dëkk bi gën ñu fee yàgg waaye bu baax ñu danañu ci gën a leeral lépp loo xam ne rek yitte woon ngeen ko ci ngir am ci ak leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ànd ak Khelcom TV waaye itam di bàyyi xel Leral TV ñu ngi wéy di ànd ak yéen incha allah rabbi ci liggéey bi rek ñu ngi ànd ak wala ñu ngi fekk lenn ci mbokki taalib yoo xam ne nii dañ fay ñëw di siyaare si ñu bëggoon a xam ci dëkk bi ngeen dëkk wala da ngeen a bàyyi ko ci yeneen gox ngir ñëw fekkee bis bu ni mel. waaw nuy sant yàlla bu baax di ñaan bis bi ñu fekk at yu bëree bëre si barke Borom Touba ak barke Sëñ Baye Diakhaté ñun nag noo ngi bàyyi ko ba Ndar ay taalibe Cheikh Abdoulaye Bamba Sarr noo ngi bàyyi ko ba Ndar di doon ñëwoon doon ziare si fii nii loolu moo na fi indi. bëggoon nañoo xam yàgg ngeen fee ñëw wala c'est la première fois ngeen teew ci barab bi. waaw daanaka nag yàgg na yàggul 2006 ba léegi chaque at noo fi màggal si ngir jëmm si Abdoulaye Khadim Sarr mi nga xam ne mooy suñu bunt si yoon bi moo nu xamal fii daal. Wolof Njaay day wax naan jeexaat foofu foreb dërëm delloo fa sab loxo. yàgg ngeen fi ñëw fi ñëwati fi. gan yëg-yëg wala ban cafka nga mën a nettali ngir ñi ñëw seetaan. ñoom it ñu mën a bàyyi seen yitti ñëw di fi sakku nga. wax dëgg yàlla moom fii moom ku fi ñëw moom di nga fi ñëwaat. booy wër Serigne Touba rek boo ñëwee fii da nga fekk ndax wax dëgg yàlla fu rakk Serigne Touba tëdd ak ay leeram wax dëgg yàlla kon booy wër Serigne Touba rek boo ñëwee di nga gis daal loolu moo tax comme li nga wax léegi rek delloo nañ fa sama loxo bu baax a baax. ñu gis yaa ngi ànd ak lenn ci ay mbokki taalibe naka ngeen demee seen diggante ñoom. kon mu mel na xam naa jëwriñ ñoom itam dañoo jox ngànt rek nga waxaale leen ñoo ngi sant baax di la gërëm. waaw kii mooy jëwriñ bi xam naa dafa ma jox wax ji rek. mooy jëwriñ Sëñ Baye Jaay ji. mooy suñu jëwriñ. xam naa dafa am ngànt bu wax rek moo tax mu jox ma kàddu gi. waaye noo bokk daara ñu ñëpp sunu yeneen jëwriñ ak Serigne Ba nga daara ja. waaw danoo ñàkkul mën a wax rek waaye nu ngi jégalu baax a baax. andi ñu leen ci baytu Sëñ Baye Jaxate. waaw. fàttee ka bon fàtte dee rek kay waral nit a bew budul ko nag fàtte dee kenn dootu réew ak a bew jërëjëf fàttee ka bon fàtte dee rek kay waral nit a bew budul ko nag fàtte dee kenn dootu réew ak a bew jërëjëf sama caméraman yaakaar naa bay diwee kenn ku ci ne war na ko bàyyi xel waxtu wu ne saa su ne ñu gis beneen mbokkam taale moom itam mu génn ci barab bi ku baax bisimilah jàll si bu fekkee rek ne du diis ci yow ñu nuyu ko ziyaare ko jaajëfal ko ndax moom itam gis nañ mu bàyyi ko ci biir barab bi gannaaw bu mu siyaare ba ñëw dañ koy tàllal suñu micro moom itam laaj ko rek jege si lu tuuti maa ngi jégalu baax yorin maa ngi lay ziyaare maa ngi lay dellu ziyaar bu baax a baax yaa ngi ànd ak Khelcom ak Leral TV waaw ñoo ngi sant yàlla di julli Seydina Muhammad di sant sëñ Touba bu wér a wér waaw suñu teewaay fii moom waa kër Sëñ Baye Diakhaté ko waral te lépp rek sëñ Touba la waaw fii moom ku fi ñëw rek sa soxla faju waaw sëñ Saliou Mbacke nee na képp ku ñëw fii da ngay seet wecc bàkkaar waaw kon ñun dañuy am yaakaar rek ñun ñëpp kon dañ koy sant bu baax a baax di wax ne jëmm jooju ma waxoon sëñ Tuubaa daan ne la dee fi wut lépp ngi tey jii ñu denc fi yow la dee si wut nekkatul màkkaaki faa saki xaay fu ay njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey ay xotte des fépp yow mi Bamba yaa di nga ñaay lu mën di xew ñoo ngi lay yaakaar ak ay bégge noonu sarax nu làq nu yaa gën ay njaay ak bàyyi yaa ëpp julle gu baax ëpp werd ëpp tasab gën fopp koor ak ajak dem màkk yaa sunu waay kon kooku mooy Sëñ Baye Diakhaté moo sanc dëkk bii tax dëkk bi wax nañ ne gent na lu mat fanweeri at Sëñ Tuubaa moo yebal Sëñ Baye Diakhaté na ko demal nga wéttalil ma sama rakk du baax jooju ndaxte barab bii ngeen di gis mooy barabu Sëñ Abdoulahi rakki sëñ mag bi sëñ bi ba mu jógee ci géej gi dafa wax de Sëñ Baye Diakhaté na ko demal nga wéttalil ma sama rakk ja ndaxte diirub li may nekk ci géej gi mi ngi naan man ni nga ma mujjee adduna de bu ma la ko mujjee woon adduna ni nga ma wàccee fii ma wét kon du ma ko def moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee mu ne Sëñ Baye Diakhaté demal foofa nga sant ko
ba mu dikkee nag sëñ Bay Jaxate li mu wax mooy man Babacar la ma jaaxal du soxna du njël soxnaa ki njël jëfewul man Babacar la ma jaaxal du soxna du njël soxnaa ki njël jëfewul foo seere gis ko am ak mbaaxa tëg ñëpp te ak mbaaxay jariñ di musal loolu la fi nekkee di fi jaamu yàlla di fi liggéeyal sunnas Muhammadu Rasulullah ku dikk dëkk bii xam ne dëkkub lislaam la dëkkub ñaan la ndaxte ku ñuy wax si Abdoulaat bu ma juumul mas naa ñëw fii dafay ñëw neskis li ñuy wax ay nelaw dugg ko fi bi mu ne xepet daf ne fii de ku fi ne 10 Sëñ Tuubaa fekk la fi kon nga xam ne fii mooy njëlbeenu yoon bi dañuy wax Poroxaan waaye lu bëri fii la yoon wi amee fii la amee ci yoon wi ndaxte fu nekk mënees na fa wër histoire kii bi waaye lal bu muy tëdd lalu soxna jaara bu muy tëdd mënee su ko génnee fu dul fii te boo xoolee barab benee lalu soxna jaara nga fa mag ba fi mu doon tëdd boo demee fii matul kilomètre teenu soxna jaara ma nga fa boo xam ne teen boobu la daan rootee boo ci wet gi da nga fa gis daqaar goo xam ne bu daan root ci teen bi ca la daan teg sëñ bu mag bi kon nga xam ne dëkk bi mooy njëlbeenu yoonu murit mooy lépp yoonu murit ñu wàccee suñu kàddu di wax li nga xam ne Sëñ Bay Jaxate daana ko wax bu daan dañoo wax ne bu daan yor ab jotaay bay tàggatoo ak ñoom daan leen ko waxal mooy ku nekk yàlla na ceex la muy mébét naka ko foox tam bañ a maam bañ a xoox yam képp yeewu te gore ku nekk yàlla na addunaam sépp jag illaa xira mu am mbalaanum sutura moo xam ne kenn du ko ñori yàlla nay njariñ naa jalañ naa tànge naa rututut ndam yëpp naa xëtatet ay wépp dëkk ci géem sëriñ bi ubbil te tijjil ubbi baddi afal bunti njariñ yëpp biir ak biti fekk natt yi sëriñ bi ubal te tëjal saañal madd sakk damaj fu lor di aw jëm si ñun bay jabatoo ko layu tuubaak njariñ la fañe tabbal ko faaw si ñun te def na nag faaw ñuy tuubaa gu rëy gu ne xiim mboolem ku wopp na wér mboolem ko ñàkk na am maral weet na mes naataange naa asiko defal ñu du doj wa lëf dul fell lëf du ko xar te wépp lëf lu ci dal toj fell tepp ko xar wasalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah barakala sama caméraman xam naa bala nga coupé rek benn semaine rek damay gis ne fii li ñu wax ne doomu ndar jàngil bëri yàgg des na la mos waaye fii damay gis ne lu ndaw tuuti wéy Sëñ Bay Jaxate macha allah da nga ciy peeg loo xam ne nii damay jàpp ne lii du njàmbaarteeg ki nga xam ne ni moo koy mokkal waaye jagleel suñu borom la. waaw maanaam loo gis rek. dafa am li naan lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. boo xoolee buñ ne laa Sëñ Bay Jaxate ñun la ab taalibe kan la ne la Cheikhul Khadim. nga xam ne Cheikhul Khadim. waayam du com. waaw du ñëwaay keneen ndaxte. yaayu ku ñuy wax wajur son Sëñ Bay Jaxate. keroog ba Sëñ Bay Jaxate ba Sëñ Tuubaa taxawee fii ci barab bi daan ne kii tëdd fii de bu dundoon duñu ma xam wajuru Sëñ Bay Jaxate moo ne ko Mbàkke de kii kon mënut a dund ndax ñun Mbàkke kuy tee ñu xam la kooku du dund kon noonu la demee nga xam ne Sëñ Bay Jaxate daal buñ la ko waxee ba noppi ne la kii kat taalibeb Sëñ Tuubaa la da nga xam ne buum dafa dellu ci boy ba da nga xam ne taalibeb Sëñ Tuubaa moo demee noonu ndaxte mbokkam ma Sëñ Musaa Ka gis ngeen ay dafa dem njaareem rek Sëñ Tuubaa na ko ma Musaa Ka xool nga sama meññeti garab bi mu ne ko waaw xool nañ ko mu ne ko ñaata la te foofa nga xam ne foofu ngay xamee ne Sëñ Tuubaa yorul waay cuma ca sensé la Sëñ Musaa Ka defee woy na ko daan na ko bébun néewun ngigisun kaddun daqaarum nu fii sumpun xureelun wakel ron rab-rabun ngéeru dimbun wa deemun waloora soona neb-nebha seg ngeen bedon teña rend darka sun yiiru ratun wa wóolun wa kaw sun guy wa beejulaha faftan wa wen tawat sab-sab ak sa biiru nga xam ne loolu ci ceeb jotaay la nekkul lu muy waajal di kii nga xam ne luñ la mën a wax daal soo mi daal li muy bëri nag bi rek nañ ko gërëmee nag bi rek waaw noonu daal la demee. macha allah nga fàttali tur bi. waaw ci ñun nag ñoo ngi jugee fii ba ñoom rek man Fallou Gueye laa tudd kii mi ngi tey Seydina Omar sama mag la sama kilifa la waaw ay taalibe Sëñ Bay Jaxate lañ suñuy maam toppoon Sëñ Bay Jaxate suñuy baay toppoon wajuru ki fi nekk nii di Sëñ Abdou Jaxate wajuram bu baax ba Sëñ Mudu Jaxate suñuy baay toppoon ko ba suñuy baay jóge fi moom ñoom it seeni wajur jóge fi ñu ne ñuy doxal kóllëre googu topp leen ñoom ñi di wax ne daal ay taalibe Sëñ Abdou Jaxate ñooy wax ak yow looloo ñu andi fii ngir màggal borom bis waaw macha allah jërëjëf waaw baax na jërëjëf sant ko baax gërëm ko li ma leen wax rek leeral Leer yi TV
waaw bu leen di jaawale Leeri TV moo ñëw di leeral ànd ak Khelcom matin muy matal ànd leen ñun incha allah rabbi tey abonné tey partage. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal